سبب الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سدد بلساني نوّر جناني صفي أمالي وسد بلاهي barke Seydou Khadim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax ak si yàlla di leen baal àq di ñaan subhanahu wa taala yal na yàlla boole ak wala ñu jéggal di jiital ci nuyu ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu yàgg fi ak ay wér am mboolem njabootu Sëriñ Touba bi yëpp am mboolem ñi fi diine yëpp di ñaanal way tawat yi yàlla saafara leen way dawlu yi yàlla yërëmante jéggal leen ñi fi desandi yàlla guddal suñu fan tënk ko bi siraatu mustaqim barke suñu dund di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd bi di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gi di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi di santati yàlla bu baax di ñu mayee ñu mën a fekke waat ànd ak man ak wér ak kàttan ma mën fee teewaat yëkkatiwaat ay kàddu di ko ñaan mu gën ñoo yokk loolu ñu yàgg koy fekk at yu bëri mu mel ni niñ ko waxee rek njëkkanteeg waxtu wi ndox mi ngi dem ñu tënk ko niñ ko mën a gën a tënk mu gën a gàtt def ko ci li arab yi di wax xayru kalaam maa xalla wa dalla mu mel ni buñ koy lay kaay dañuy fàttali ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala suñu borom tabaraka wa taala ñi muy yónnee ay yonent ñuy ñëw ci ay xeet dara taxul mu yónni leen lu dul ñu ñëw jubbanti nit ñi orienté leen ñu jaamu yàlla bu sell waaye ànd ak jikko yu rafet ngir lan ñu mën a taxe ci àddina mën a taxe àllaaxira yonent yëpp seen mission loolu la woon suñu xoolee nag tomb bii ñuy bëgg a waxtaanee dafa dëppwul ak loolu ndax ñàkk a wax dëgg wala ñàkk a dëggu ñenn ñi di ko wax na dana xam baat bi dëgg-dëgg ci olof xëy na day diis ba mënu koo tudd dëppwul ak gëm yàlla waaye dëppwul ak jikko ju rafet waaye day xajamal ak dund mën naa nàbbal sax ak société far mu nekk lu bëri lu tasaaroo ci àdduna sépp ci gàttal fépp fu mbooloo di daje am na ci seen biir wala am na ci ñoom yu dul wax dëgg duñ ko jëfee duñ ko waxee te li ci gën a yéeme mooy ba ci réew yi nga xam ne sax dañoo wax ay réew yu jullit leen bokk ci xeetu Seydina Mohamed gën ci xeet bi nga xam ne su mu fi doon am ñoo cay mucc sooy xool ba seen biir foofu lay ëppee te yonent bi ni ko yàlla di toppaloo dafa waxal ne wa in tutii'u tahtadu su ngeen ko toppee di ngeen jub waxaat ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana am ngeen royukaay bu mag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jikko yu tedd yoo xam ni yàlla moo ñu jox yonent bi pour ñu jël ko ci moom waaye aaya boobu day faral di daaneel ci ñi roy yonent bi mooy ñam mooy ñi gëm yàlla te yaakaar ëllëg yomal xiyam am fa dara mu nekk kon ñaar yoo xam ni
ni ñu ko waxee amul ci benn boo xam ne dëppoo na ak gëm yàlla wala jikko ju rafet. lan mooy naam ci waxi borom xam-xam yi mooy ñàkk a wax dëgg mooy lan daa am ñu wax ni mooy wax lu amul kooku benn la ci am ñu wax ni mooy wax lu am waaye anam bi ko waxee dénnuwul noona li ngay nettali am na waaye li nga koy nettalee ak mbir mi ni mu demee bokkul benn ko ni yokku nga te wala nga wàññi ca am ñu wax ni mooy loo xam ne bi ngay am yow fekke woo ko ku wóor nettaliwu la ko nga koy waxaat di ko nettali te xamoo dëgg-dëgg histoire bi ni mu demee. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni doy na sëkk ak ñàkk a wax dëgg nit koo xam ne lépp lu dégg nettali ko ba ci jamono ji ñu nga xam ne toujours ñi ngi werante ci loo xam ne amuñu te benn firnde ñu ngi koy xuloo ña ngi koy xeex ña ngi koy wax sax ba tey waat te wóoru leen nit lii nii la amee par rapport rek mënu ko jural boo ñëwee nag ci xeex bi nga xam ne noonu la ko loxa di tuddee ci arab ay façon la am na ñuy wax alxas mooy wax lu la wóoru mu ñu bëri ci jamono da ngay dégg téere rek di jàpp na da ngay wër di nettalee ka bind ka waxaka sos dara na wóoru la ci dama ko dégg rek yow damaa dégg rek dégg naa ngay nangam am na lu ñuy wax al iftira mooy sosal nit lu ko neexul diw moo def nangam wala diw moo wax nangam loo xam ne su ko déggee mu naqari ko iftira la mooy sos am na ñuy wax al buxtaan mooy sosal nit lu ngay loo xam ni da ngay jàkkaarloo nit wax ko te bu ko déggee day ci jaxasoo ba doxam lu lay tontu ndax wax ji day kawe day réy mi ngi mel ni ba fekkal ak jaamu bu toog ngay yor sa doom dikki ne ko yaa ngi ci kawam te moom xamul li doon loolu boo ko wax dana ci wala nga toog ak nit nga jékki-jékki ñëw attaqué ko ni ko sama téléphone yaa ko sàcc wala sama poche bu ma tegal fi yaa ko jël wax ji day tëdd da koy jógee kaw day réy ci moom ba nga xam ni doxal bi def day jaxasoo loolu mooy albuxtaan am na lu ñuy wax al xas mooy tuuma moo xam góor la am na soxna wala amu ko jigéen la am na borom ko wala amu ko nga ni mooy na yàlla ci diw te amoo ci firnde ju leer comme ni ko Alxuraan waxe mooy seede yu mat ñeent yoo xam ne kenn ku leen teg la ci bët fekk la ci action te kenn ku ko sama fi nga dara woo leen teg muy lu bëri ci jamono al xas am na ñu wax az-zuur suur mooy wax lu amul li ngay wax non seulement amul waaye nga jël wax ji waxtu ko rafetal ko ba nettalee ko anam ba bu ko dégg danaa luy dëgg muy plan boo xam ne ko planifié teg ko moo xam ci wax wala ci jëf la ba koo ko tegal lu mën a def muy gëm ko da ngay wax dara amu ci. am na lu ñuy wax al ifku mooy waxal sa mbokku jullit loo xam ne ba tey amoo ci dara leer diw def na nangam nga dem nettali ko kee te bu la waxee ndax wóor na ne moo ko def ngeen ko ah damaa dégg ñu wax rek ba tey loolu ñu ngi yàqante ay def di ci paasante di ko jóg di ko partagante ci suñ biir te yow mii weer sa bopp moom war ngaa am accès ci moom laaj ko ndax image yi ma gis muy daw yowal wala déet audio bi ma dégg muy daw yowal wala déet nangam li ma dégg yaakaar ko defoo ko soo ca amul la leer nga noppi te maandu ca mais doo ko def da ngay ànd biirum jamono di ko nettalee na ne comme ni ko ñëpp nettalee te amul la leer di koy def sa mbokk. am na lu ñuy wax ak léegi lu la xaamus mooy wax nga amul ba noppi nag di ko giñ di waat ci nangam am na da fekk amul kooku moo tax bi ci dëkk ni day tuur ci bàkkaar bi li muy wax daal bi ci dëgg mais moom koy giñ te boo xoolee yi ñu dajale yëpp wax ko benn bu ci doon bi ci nekk nit ñaa ngi ci dund ay nekk ci ay victime di leen ci sosal di leen ci yàq di yàq seen der di leen ci nax yóbbu seen alal wala seen matériel wala seen nangam bi ki nangam léegi nag
jëmmi ñàkk wax dëgg ci atteem ci diine doy na sëkk waxuñu leen bàkkaar waaye dañuy wax ni bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ñàkk wax dëgg Allah dafa waxoon ni kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun bàkkaar gën a màgg nit wax lu mu dëgg nee na bàkkaar gën a màgg nit wax lu mu dëgg moo tax ni ci kabaar yi la bokk bàkkaar yi gën a màgg ci la bokk ci diine mooy bàkkaar bokk na yi ci gën a bon bokk na yi ci ëpp loraange bokk na ci képp ku koy def ànd nga ci koy téefal waaye ànd nga ci koy naafeq moo tax boo xoolee alxuraan toujours bu wax loolu da koy méngaleeg aaya bu ñuy jaamu xërëm wala aaya naafeq ni mu waxoon fattanibu rizqa awsaan wattanibu xawla zuur am na fu wax ni wallahu yashhadu innal munaafiqiina la kaazibun am fu wax ni naazilatin kaazibatin xaatira am fu wax ni inna allaha la yahdi man huwa kaazibun kaffaar nga xam ne yëpp da koy méngale fii ak yéefar fii naafeq fii jaamu ko xërëm pour wan la dayoo ñàkk a wax dëgg di mel ak lu toll yàlla loo xam ne aras da koy yëngal di ko jaar maanaam lii nga aras tuuti nit ñi dañuy kaw sax naan nit bu waxee lu dëgg aras da yëngutu yow di wax loolu teewul yaa ngi jàpp continuer yaa ngi continuer di wax lu dëgg te doonte xam nga ni sax dañuy yëngal aras waaye daam da ko banaliser ba kenn def ko muy dara te lu yàq ci réew mi lu yàq ci àdduna boo ko yàq suñu borom nag li ñu digal mooy contraire loola ndax dafa wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu ñëpp ñu dégg mu ne ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqiin yéen ñi gëm yàlla kon ñi gëm yàlla mu ne wax waaye suñu borom moo wax yéen ñi gëm yàlla la wax ragal leen yàlla te bokk ci ñuy wax dëgg bàyyi nag bàyyi wax lu dëgg ittaqullaha ñu ne ko xanaa mooy iman bi ñu waxal sànq mu ne wa kunu ma'a saadiqiin ngeen di wax dëgg tey dëggu ci seen i jëf mooy makaarimu axlaaq yéen saa salaam jikko yooyu ak yonent yëpp mooy seen jikko ba yàlla tàgg ci ak yonent boo tuddee waxtu fi kitaabi Ismaayil innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasuulan nabiyya loolu la ko yàlla tàggee mooy wax dëgg waxtu fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiiqan nabiyya lu ko yàlla tàggee mooy wax dëgg bokk ci jikko yonent arab ci moom ñàkk wax dëgg war ak ñàkk ak nëbb la yóbbi nga xam ne jikko yu ne faral di mënut a ñàkk ci ñoom ñëpp mooy lu yàlla waral ci ñoom mooy wax dëgg jotale seen message ba pare nekk du wóor ñoo xam ne duñu wax. moo gën saa nee na maa leen di dénk ngeen di wax dëgg te bàyyi naa ndax wax dëgg bànqaas la boo xam ne garabam lañ ci àjjana ku ci jàpp moo leen mel ni ba tàmbale àjjana yëngu ca. dinañ dem ba suñu borom woo malaayika yëpp ni leen diw bii kat ku ma neex la bindalee ma ko ci lawhul mahfuus siddiq wala saadiq waxkatu dëgg la lu mu la ko def du ko wax du wax lu dëgg da ngay dégg ci kaw suuf bi ñu diw de kàddoom man nga ko fay bor ndax lu mu la wax dëgg la fekk na yàlla ko njëkk a seede ak malaaka yi yéen bi maa leen di dénk ngeen bàyyi ndax ñàkk a wax dëgg ndax bànqaas la boo xam ne garabam ba nga sawar boo ci koyee wala ñu jot di ba tàmbal la foofu du ci yàq yàlla day woo malaaka yi ni leen diw bii bindal leen ko kaasi du wax ko dëgg ci kaw suuf da nga fi dégg koo xam ne ñu ne ah kooku dañ koy waxoon diw doo sa doom ñu ne ah diw ne lu wax du ko def diw ne lu la wax du lu nangam laa sant diw doom loolu fekk na yàlla bu njëkk a seede ak malaaka yi bind ko ci aras loolu xam nga ni musiba gën a ko rëy bind sa tur nga ni fàgg ñu diw kaasi te doo ko dëgg ni ko waa suuf xamee da ko yàlla xamee da ko malaaka yi xamee kon loolu dana sëkk ci ni ñi fexe bay wax dëgg fu toll bu baax a baax jëlee ci Seydina Aysa nee na jikko yi yàlla yu sën fa la gën na bañ ci nit mooy nit ku dul wax dëgg nee na bu ko xamee ci yow da lay am lu nga jàppal ba tey koy xam ni tuub nga ko tuub bu wér ñun nag léegi dafa kenn jamono ji ku la daa ko mën a wax na ko suñu noona lan gën a mën a jox gëdd ñoo dafa mel ni ki ñoo nag ku ne wax lu mu dëgg ñoo ko nangu mais saa si dafa bu ko xamee ci yow day am lu nga jàppee ba keroog muy xam ci yow tuub nga ko tuub bu wér bu sell ci tënk rek léegi nag ci façon bi ñu koy defee yan la nit bi mën a waxee lu dëgg wala lu mën a naare
ñett anam la nit ki mën naa bañ a dëggu ci xol ci yéene mais loolu diggante jaam bi ak borom bi nit ki mën naa bañ a dëggu ci yéene waaye loolu diggante nit ki la ak borom bi tabaraka wa taala nit ki mën naa bañ a dëggu ci jëf def nga xam ni day mel ni lii nii metti na ko fekk ni méttiwu ko wala lii neex na ko fekk néewu ko ñu joxati misaal wa jaamu xissa an yakuna yéen yàlla Yusuf bi ko doomi bàyyi jëlee fexeel ko tàppal ko ca teen ba pare ñëw ci seen bàyyi ñàkk ba di jooy yooyu yoo xam ne nangoo yooyu dina ko ñu dëgg ndax ñoom li ñuy jooy di wane ni lii da doon naqari daf ñoo bari kon kooku war gënu ko benn kaw ñoom li ñuy jooy di wane ni kat Yusuf kon bii tàbbi ci teen bi naqare nañ ñoom ñoo ko tàmbal ba teen ba pare ñëw di jooy seen i jooy ngir wane ne am na lu ñu métti am na lu ñu naqari fekk du dëgg ci ñoom ñu defaat wa jaabu ala xamiisi bi damin kasi indi sa bisa mooy yéeneen mukk moo taxal ko deret li ak ci li moo ko faat ngir bëgg ñu gëm ko fekk dara amu ci loolu day am ci ba ci sa kër yàlla tey jii li gën a ñëw ci yow maanaam xool nga ay bëtëm yërëmtalu leer bi sa kanam xalaat bi wax dara doo dëgg dëgg ay nari neen la nga gis ko nit ki dana dëggu dana ñàkk dana ñàkk dëggu ci jëf ba ci mboolem ciri donte lam la boo ci gën a siiw ndax mooy wax waaye loxo su bindee lu dëgg nar na même bopp mën nga cee bind loo xam ne dëgg ñu jël ko bàyyi xel daf nekk loo xam ne mi ngi faagaagal jamono ji bu baax a baax même melokaan nit ki dana meleloo dana wane noo xam ne melu noonu wala jiw wala baax wala nangam nit ki nangam te bu wéetee ni muy def dana ko yàlla kum loolu ñàkk dëgg ci melokaan la ci comportement ngeen dox doomu aadama yi ak wax leen daaw naan la wax naa fekk yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun dañuy jéem a planifié seen i wax ak seen i jëf ngir nax yàlla ak nax ñi gëm yàlla di leen nax ci yàlla ñoo xamuñu wuruñu kenn pour seen bopp te yëguñu ko ndax ëllëg yow dafa xaar lay feeñ waaye li tax muy yéeme mooy ñàkk a wax dëgg fan la mën a jëm ñetti anam ndax sos day daal di am xam naa ne naa sosal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ñi bind nit ñaa ngi koy sosal mënees naa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees naa nit ki ñàkk dëgg sax mën naa sosal bopp te loolu yàlla ko wax ci alxuraan moo ne unzur kayfa yaftaruuna ala Allahi kaziba wa kafaa bihi isman mubiina xoolal dañuy sosale yàlla ci kaw suuf ci lu dul dëgg te lu ne sëkk bàkkaar bu leen naññi sosal yàlla am na ko waxee ni wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba amul kenn ku dàqal lool ci kaw suuf kii sosal yàlla su kàddu gi rëyee nag nu ñuy sosale yàlla parce que yàlla di ko wax nu ñuy sosale yàlla mooy day ne ñoom dañu bëgg a wuuti ci waxam wala sañ-sañam ba ñëw di wax fekk lu wax ba waxee ko xaneen alxuraan dafa waxal ni wala taqulu liman tasifu alsinatukum haza halalun wa haza haramun wa taquluna ala Allahi kasiba inna allazina yaftaruna ala Allahi kasiban la yuflihun maanaam da ngay fekk benn aya nga jël ko firee ko noonu la neex atte woo ko ci jamono wala nga ne nangam dagal na fekk daa arab wala nga ne nangam arab na fekk daa dagal loolu la am terewul loolu ngay sosal borom bi tabaraka wa taala wala nga jël benn aya atte woo ko ci benn événement boo am boo xam ne léegi ñu mooy defal la sa intérêt wala parparloo ba am koo bëgg wala am koo bañ tax nga ni lii ak lii ak lii te loolu ñu koy gis jamono yow ñu koy kaw ku xool di nga gis ku dégg di ko dégg ku dégg da ko dégg loolu koy sosale borom bi tabaraka wa taala yàgg dara gis nañ bi taxaw di woote naan ay yonent la te yàlla wax ci alxuraan beneen yonent bu dul wàcc salaa salaam nee na nag may yonent bu yonent yi kon boo di waxal may sosal nga yàlla sosal nga yàlla te alxuraan dañuy wax toujours boo koy firi da ngay bàyyi xel circonstance xam nga wàcc waaye jamono ji faale fu loolu da ngay gis mbir day am ñu ni borom xam-xam la wala keneen la jël aaya bi firee ko dafa neex yokk ci lii wàññi ci lii ngir défendre benn nit ngir parparloo ngir tax leneen leneen wala ngir attaqué benn nit tax mu ne xoola moo tax su borom nee na ñi def loolu nag beneen góor duñ jaxe ndax yàlla kenn du ko waxal bu wax loolu boo gisee sëñ bi daan tere fii alxuraan loolu ci la bokk ndax man ngaa firee aaya bi noo xam ne bokkut ak na ko yàlla waxee su boobaa te bu yokk wala nga wàññi su boobaa sax day am ni ngay sosal yéen bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ba tey sosal ko ci
yokk waxam wala wàññi waxam xoola jamono ji di tasaaroo maanaam ay masala yu bëri ngay jégg ay borom xam-xam yu werante kenn ku nekk am sañ-sañu taxaw ni lii ak lii ak lii wax hadis nangam te am na ci hadis yoo xam ne dara wéru ci te ñu koy def ñëpp boo xoolee lenn ba leen tax a jóg mooy xeex benn maanaam attaqué benn communauté wala attaqué benn nit ku diine wala attaqué mutasawwif ni mooy waa tasawuf ngir ci xalamal seen i doxalin wala ngañ leen moo tax nga dégg na nangam araam na lii araam na lii dëgg lii araam na am ñu fa di ko jébbulu joxe addiya siyaar ay yëpp ñu koy wax leen andi ay hadis yoo xam ne dafa wérute ngir lan sosal yi salaa salaam te waxoon na ne ñu salaa salaam ne sosal ma yëngu tam sosal benn mbindeef ci kaw suuf ndax dara jàm fa yàlla moo ne toll moo tax suñu war a waxal ni laa taftaru ala allahi kadiban fa yasxatikum bi azab bàyyi leen sosal yàlla ndax loolu da leen di jural ëllëg mbugalum tabaraka wa taala yéen saa saa ci moomu ñuy wax na ni jamono bi ñoo xam dañuy fekk ku dëggu ku lu wax dëgg lu wax bi di dëgg la fekk ku dëgg lu wax ñu weddi ko fekk ku wóor ñu ne foofu ñu kenn du ko wóor fekk kuy war ñëpp wóolu ko fekk ko ñàkk solo muy wax loo xam ni ñëpp ko bokk rawatina diine ba naa koy wax ba suñu yoon bi sax war nañu seggaat ak di xoolaat bi ci war a wax ñooy ñan ndax fu waayu neex wax lu neex waayu wax ku neex téye micro lu la neex wax jël benn bëy firee ko lu la neex jël benn aaya firee ko lu la neex jël benn xadis firee ko lu la neex ci loo xam ne ñëpp ko bokk muy fénqale ay nit di fénqale ay tarixa ku waxal Serigne Touba la wax kenn du la jëppi kenn du la mere kenn du la attaque loolu dana ñëw ci kanam ci gàttal nit ki mën naa sosal boppam ne lay sosale boppam mooy li muy écarté ci kaw bokkut ak liy dëgg-dëgg li man ci gàttal maanaam bu dee kër gi dëkk di ko fay moom wóor na ko ni fii mu dëkk nii di ko fay ak li muy am par weer mi ngi ci ay conditions yu métti yoo xam ne mënu ko matal même bu demee comme man dafa xew mu mën a fa dafa xew téléphone bu rafet dafa xew même bu koy wut ci bor pour wane ne nii la am nii la mel dana ko def da fekk na bokkut ak man-manam kooku ba tey genre lii ñu xeetu ñàkk wax dëgg la léegi nag boo dikkee leen mooy sabab nit ki di ñàkk wax dëgg mën nga cee tënk benn bëgg daraja dina tax nit ki di wax dëgg day am ñoo xam ne bu bëggee dañ naan diwoy sama baay wala diwoy sama yaay wala nangam laa sant day am ñu bëgg waay ci nit ñi mbaa ñu ne man baal sàngam laay liggéey baal diw mooy sama xarit maa ngi liggéey nangam mottali ko ay nit ñu am tur wala nit ñu am barke ngir jox leen baraka bëgg am tur wax nañ ko ak bëgg nit nga bëgg mu bëgg la dina tax nga ñàkk wax lu dëgg bëgg ku la bëgg dina tax nga wax lu dëgg muy góor muy jigéen su ma ko misaalee ci bu leen góor tey am na ñi nga xam ne su gisee benn soxna bëgg ko ni ñuy dundee ak moom su ñuy génnee moom ak li mën a dem am boobu mën na koo wàññeeku wàllu bi fekk ko ni ko almadi laa dëkk diw sàngam mooy sama pap am naa compte bancaire nangam wax a wax koo fi tudd ci mu ma xam borom tur la mu ne xam naa ko ñoom dem nañ ba ci yooyu dinañ dem ba bu ñuy ñëw ci moom abu wala abu ba ci argent de poche lañ koy am buñ dikkee bu la waree may benn 5000 génne lu mat 105 000 dafa 5000 bi xooy la ne de lii am naa ko nga fekk moomuñu ko dañ ko am loolu bëgg mu bëgg la moo tax ñoom ñuy doxale noonu ci xeetu war yooyu ngir ñàkk wax dëgg ba tey nit ñi bëgg leen dimbali na tax ñuy ñàkk wax dëgg wala bëgg nit ñi bëgg mu dimbali la moo waral ak bëgg am koom moo waral ñuy laaj ci turu diine ci jàkk ak yenn mbootaay di ko mbubboo woo te duñ ko ca def dina tax nit ñi di wax li nga xam ne loolu lépp nag boo ko xoolee dañuy gis bu baax ci nit lanu suñu borom tabaaraka wa taala waxoon joxal ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñu baax ñëpp tënk bi Sëriñ Tuubaa ñëw gën koo fedd li bind ko bàyyi ko
te mooy gëm yàlla bu ma sëkk ak makaarimal axlaaq li ñuy wax waxuma commencé sax waaye dafa réer muy ndax lii ñu toog di ko wax kenn ku ci nekk waxuma la dem bëgg de waaye tey jii rek yaa ngi jëfante boo xam ni ma ngay fexe na ma naxe wala ma nax la baa bu wax la loo xam ne dañ na fii ñu toog lépp boo laaj léegi ñu bëri mën nañu wax ni léegi nanga ni ki nanga nit ki def na loo nga xam ni léegi dinañ koy ñëw ci lii ñuy wax ci la bokk te ki yow ay def noonu sa mbokk jullit lay doon sa mbokk taalibe lay doon sa mbokk dara sa mbokk nanga ni ki nanga soo ko nee maa la gën a gëm yàlla mu xeex boo ko nee bu dee taalibe maa la gën a gën a sëñ yàlla bu sutteeku waaye nag ànd ak loolu lépp taxul mu am jikko yi nga xam ne moom la yàlla gërëm wala yénente wala sëñ bi gërëm ko mu nekk ci moom ñoom lu seen àdduna jege lu seen liggéey doxe lu seen nangam defaroo baax na lu ko mën ci amee baax na donte ni dana ñàkk a wax dëgg danañ ci am bàkkaar bu toll noonu jaral na leen bokk na ci ñàkk a wax dëgg ni koy waral bëgg-bëgg bis bu bari suñu mbokki jaaykat yi da ngay gis koo xam day ci ak client di ko jaay di waat nangam daa ko jëndee nan ko tere wala muy waat li ma lay jaay amul benn sikk te wóor na li lay jaay amul sikk yéen bi ne ñaar koy jaay jëndi waxaale yàlla day barkeel seen diggante li fekk ñi ngi leeralante li ñuy jaay li ngay jaay bu amee sikk wax ko client bi ne ko nangam moo ci nekk su ko jëndee noonu sax dara saxal nga benn xam ne léegi nga gis nit ki dana jaay benn client mu dem mu jékki-jékki seen final bu gis sama ne nee ba dee lu tax nga xaw a parce que léeg-léeg dañ ko jaay kaw te ñooñu alxuraan nee na inna alladina yastaruna bi ahdillahi samanan qalilan ba yàgg ak ñi nga xam ne dañoo nekk di def loola te léegi yow na xeex yàlla leen xool leen dimbali te ñooñu bëgg bu nëbës ba leen ko yóbbee ak bëgg nu nga si poos bu gën a fees am na loo xam ne boo koy jaay il faut nga leeral ko lu ci mel ni kër wala oto ak yu demee noonu sikk bi ci am wax ko marchandise bi ngay jaay bi ci nekk wax ko koy jënd waaye nangam laa ko jëndee wax naa ko ci yàlla ko gis naa ko baat yooyu ñuy wax ci jaay dinañ ko baax bokk na ci ba ñi nga xam ne ay ouvrier la ci ñuy liggéeyante day am foofu ne ñàkk a wax dëgg ko fay koy feeñ ndax nangam bi masalan nga ne saako ciment nangam lay jar waat ko te jël lool feer ne fu nekk nii fii la toll nga waat ko te jëlul lool tollu foofa kaba yi fu nekk nii fii la toll te tollu foofa peinture fii la toll tollu foofa waa palaati bi fii la toll tollu foofa compte fii la toll tollu foofa ngir bëgg a am sur facturation booy def ci ki ngay liggéeyal te xam da ngay waxaale ba pare fay la sa ñàkk ngeen dégg yooyu yëpp xëy na nga xam ne yàlla nee na ëllëg ñi def ko du ma leen xool ku yàlla xool nag mu la dimbali ba gisul bokk ñëwkat yi da ngay gis événement def nit andi leen ci fi mu wóor nañu ko li nga gàddu weewu doy nga la sëkk waaye doo ko delloo yow nga naan day baax naa ko def ngir nag boo koo xaalis bëri ci la yëpp nag ñàkk wax dëgg la dañ ko wax rek mais ñàkk wax dëgg la ndax xool ko doon def bu feesee wóor na yow ci bu la ko fee ñëwal bu gàdd àq nee ko fees naa nga baal waaye nga da ngay gis ñoom ñoo xam ne dañuy def bu ñu suulee koo te ba ca ngoon ba ca guddi mu ngi taxawu leen te loolu mën naa bañ a am ci ñoom ndax bu ñu waxoon dëgg ci la nekk loolu du ci am nga féex sa borom féex say bokk bokk na ci yooyu nit ki dana ñàkk a wax dëgg ngir bañ lu naqari nit masalan am na war a ñëw sa kër jox la rendez-vous gisoo ko nga woo ko mu bañ laa wax la amoon tax war na leneen ngir bëgg nga am nga bañ a mer wala laa mu war a ñëw sa kër nga bañ ko recevoir tax ne ni ko nekkuma fi damaa génn ah soo dama fi nekk nii maa ngi Touba wala maa ngi Guédiawaye fekk yaa ngi sa di sa jaaxal loolu dara jël ko ci àdduna yii ñuy banaliser di ko xeex lu ñuy yàqal ëllëg la baaxul islam na koo ŋaññi na ko baax suñu borom nee na wax naa ko sànq bàkkaar gën ta màgg ci yàlla wax loolu def loo wax def ko yàllaa ko jagoon naam waaye loolu bul ko wax tolloolu moo xam ne jagoon nii nit ki nag koy jox rendez-vous da ngay jëm ci moom mu jox rendez-vous leen suba ci midi fekk nga war a fajaru jëm kaw la toujours ngeen ko fi dund bokk na ci loolu surtout mbokk soxna yi nax sa doom loolu ci ñu bëri nañ ko banaliser waaye li muy yàq bëri na ndax benn yaa ngi koy jàngal ni ko naxaate waaye yaa ngi koy tàmmal ñàkk wax dëgg ndax kaay bu yónni la ba pare ngeen ko boo di gama neexal kaay bu yónni la mu diiti te ngeen ko boo di gama neexal te fasoo ko ci sa xol su dikkee doo ko neexal bu dikkee nga bëgg ko lay leneen soo ko defee wax nga lu dëgg
te yaa ngi koy jàngali ko man ngaa naxaate man ngaa wax lu dëgg yéen saa mas naa dégg benn waaye bu yónni de wax ne ma kaay boo dikkee ma may attendant mu ne ko boo ko waxee di nga am bàkkaar boo ko joxoo di nga am bàkkaar te loolu bi def ne ko koy dara ñëpp koy dund ñëpp koy dund te loolu du yàq bokk na ci li ñuy wax li xew ci jamono ba tey mooy waxtaan animé jataay di wax ñii ree nga foog ne yow yaa ci nekk waaye bàkkaar restaurant boo xamul nit ci tëkkoo ak këll nga la cay xaar day àdduna du la ko jaral bu nga doon fay àdduna bi ci biir doo ko def ci pour nit ñi kaf yéen faral xaw naa ne kaf waaye tax nga dem ci dëkk ndax am na màggal ko ñëw ci moom yor ko aw yàlla bu sukkandiku di ko ñaanal naan ko maa bëgg dem àddina yéen sa ci ka xamoon naan ko màggal bëgg àddina soxna si di jooy mu ne ko dama leen naan te am naa li tax loolu mooy bu maanaam bu ëllëgee bu nekkee moom bu dugg àddina ak jàmm lay doon donc gis nga tax na waxal ko mais ci dëgg la ko teg ay alxuraan dañuy wax ak suñu borom nit ñi li ci gën a yee koy léegi yii yëpp la koy boole di ko jël di ko dundee bëgg a ñaan yàlla mu nam bëgg a julli mu nam bëgg a wor mu nam bëgg a dundee sa njaboot ñu am saa bu sax mu nga nekk lépp ñu ñoo ko teg suñu bopp li ñuy dundee day lew li ñuy dundee njaboot gi dem lu baax mën na leen yomb suñu ko defut duñ mos a def ci ay problème te at na nii lay mën nii lay doxe jafe-jafe bu ñëw ba jeexee dana ñëw ngir nag alxuraan waxam na zahara al-fasad fil barri wal bahri ma kasabat aydi naas waxal fee kasabat wa alayha ma kasabat yàlla am na lu leen te waaye am na lu yëpp ci bopp nañuy wàññi ñàkk wax dëgg yi ñoo koy wàññi bu baax a baax a baax a baax xam naa te bu ko jeexal ko rek dafa tasaaroo ba ci day am ci diggante way dencante yi day am ci diggante bi da xarit day am ci mbooloo yi day am ci fépp ba ci ñi jiite ci comportement yi mooy gouvernement yi soo ko demee foofu la bu lay ñaar li ma ci joxe exemple mooy lii fi xew dëkk dem Covid-19 bi pour gouvernement bi li nga xam ne da koo teg ci ay mesures yu ma ko respecté ngir population bi topp leen te loola waxuma la yow aar sa bakkan aar sa bopp ci jàngoro ji def leen sëkk waaye pour yow mu def si li nga wax il fallait que signer décret sa ministre di leen tere génn ay preuves yi ñuy jàppante ak askan bi di leen jàpp wala ñuy dóor ngir ñu mën a sàmmante gi nga wax li ko waral mooy dañoo taamu ci yow ay discours yu nga xam ne dara du dëgg ba tey jaamu ñoo ko waxee fekk bi mënoo ko waxee ko loo xam nit ñi dañuy foog wax politicien la dañuy wax ndax boo ko xamal askan bi ñu jiite du leen wax luy dëgg su ma faral def lii su ma faral def laa su ma faral def nii su ma faral nanga ni nanga soo faral ba ne nit ngay gis boo ko def naan xanaa kii laa gis ba démb ci campagne bi mu ñëw fii kii laa gis ak ni muy doxale loolu mooy li nga xam ne moo leen andil ay jafe-jafe léegi nag soo ñëwee ci dayoo maanaam bàkkaar bi dëgg-dëgg ay li ñu juróom doomu aadama loolu sa biir si naa lii wax nee na ñàkk a wax dëgg dana tax yàlla mere nit ñi yàlla moom ku keneen xamu foo jëm dana tax nit ki doy ci kaw si day di nga suur kenn duñ gëm say wax kenn duñ gëm say wax kenn duñ la wóolu dana tax malaaka yi gën a muuru lépp muuru malaaka yi nag mooy dàq la yërmande yàlla surtout ko ñëw ko toog nee na ñàkk a wax dëgg nit ku waxee lu dëgg wax jooju day génn dem ba aras présenté wu ni may waxu diw su fekkee ni tuubu ko day mujj yàlla bindal ko foofu diw kaasib la kii di wax ko dëgg dana ci am bàkkaar bu toll ni jabalu ko juróom-ñaar fukki bàkkaar yoo xam ne benn bu ci nekk dana toll jabalu ko li lu ko gën a rëy moo tax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wa'lam bi anna xulfa wa'din wa qazib min aafaatil hadiisi anhuma tanib xam nga ni foo sa rendez-vous wax lu dul dëgg bokk na ci liy gàttal waxtaan na ko moytu yow jullit bi yow taalibe bi wax ni ijtanibil kaziba wa riyaa wa laasimil haqqa taxuf diyaa nee na wattandikul jëw ak ngistal te nga wax dëgg sax ci dëgg soo bëggee ak leer waxaat lillahi tub min xiibatin wa kasibi wa min namimatin bila tazabsuli tuubalal yàlla jëw bi bakkaaru jëw bi ak bakkaaru ñàkk wax dëgg bi ak rambaaj bi te boo ko yeexee
guddi gi alxuraan wàcc alxuraan bii lu ko gën a màgg ci jàng ko ci diglu ko te sëñ Touba nee na bàyyi ñàkk wax dëgg moo gën jàng alxuraan alxuraan yi màgg li ki nekk ci dugg ci jàng ko li ki nekk ci tiyaaba sëñ Touba nee na maanaam bàyyi maanaam ngeen baax ma ci gàtt maanaam bàyyi fen moom ci gàtt bàyyi fen sëñ Touba nee na moo gën jàng alxuraan wa tarkuna al-kaziba ya ikhwani afdal min tilawati al-Qur'an kon yow mi nga xam ne yaa ngi jàng alxuraan da ngay wax dara du ci dëgg du dégg ba tëj yow kay ko jàngul ngay wax dëgg daanaka moo la gën wala moo du neex waaye li ci day wax mooy ànd ak lii lépp sëriñ wax teewul sëñ Tuubaa ñu koy sosal sëñ Tuubaa muccul ci ñi koy sosal ndax wax naa ko sànq wax leen segg ñi wax léegi ci yoon bi ndax mënoo toog ci barab di wax ngir bëgg du ko sa poos wala neexal sa kër ndax day dégg bëyi sëñ Tuubaa yi bu nekk nga firee ko waxal sëñ bi ci waxam loo xam ne yokk wala muy wàññi loolu day am dañ koy gis loolu sëñ Tuubaa moom nangu na di ko dundam ndax di ñëw na ci moom li ko mbàkkee daa am lu ma dégg mooy ko lan la li ma dégg yaa ko wax ne am na lu ko wax kooku ne ko nee na yaa yàlla yaa yonent bi ñu ne ko waxuma ko waaye am na lu ko wax kooku ne ko la wax mooy dafa ne maa leen fi nekkal kooku ne ko ba ne taalibe yi dañuy yokk mu ne ko dina wàññi tamit kon sëñ Tuubaa saxal na ne dinañ yokk ay wax dina wàññi wax bi mu génnee àddina maanaam bi ñu génn Touba am na ku ne gis nga xamal ak Qadr ni ko li sëñ Tuubaa wax ne saa yu ko daa jaar te sëñ Tuubaa wax xam na lu ci wax noonu ñu ko gis noonu ko mën a liggéey mu wax xanaa jàppoon na dara wala tax si benn la dina fi sabilillahi Allah subhanahu wa ta'ala dara gis muy doon dëgg ko tege ci alxuraan kat da ngay dégg ku jël benn bëy bii ma la wax fii rek ko xam ne bokk ci lu ko sëñ wax kon loolu lu mat a bàyyi xel nañ ko bàyyi ko bu baax a baax te gën a góorgóorlu te xam ni àdduna nit ki dara waru laa jaral maanaam wax lu dëgg dara waru ko jaral du ci sa doom du ci sa soxna du ci kenn fexeel ba lépp lay wax di dëppoo la nga xam ne moo koy def wax na ko sànq ni ñuy naxaatee ci góor ñi nga xam ne bu bëggee benn xale bu jigéen dana leen jaral lu nekk toogal foofu naan ko xanaa xamoo jiw borom tur la maa ko nekkal fii ay représentant su bëggee nangam da lay wax yor naa fii numéro mooy léegi yow léegi ak loolu léegi kon sax yow xanaa xamoo jiw naa nga nekk nangam lu yëpp day am soxna yi am na ñu nga xam ne ci loolu dañ ci naxaate làmp bi ci ginnaaw réseaux sociaux yi am ma jël ci benn message ci Facebook xawoon naa jafe waaye ba tey benn jigéen ñaawatu montage boo xam ne ba tey benn jigéen ñaawatu da ngay gis li wax ak moom bu leen foog damaa dal nag dalaguma day jël photo wala ni man kat damaa leer mais keneen laa amee fekk na moo gën a lëndëm boo ko gisee bët guddi wala mu wala man kat damaa xees fekk na moo gën a ñuul këriñ boo gisee dund wala mu wala man kat damaa am yaram fekk na moo gën a saw kii dam wala mu wala ni damaa am te américain la ko moom dégg nga fekk na moom ci boppam moo gën a gàtt xale li may wax am ñu koy dund xam ngeen ñi may wax lu def ay ñàkk dëggu la léegi li mën a yàq mooy dañuy dem ba àdduna ak mbokk yàq kenn du wóolu kenn ndax tey jii am na ci ñoom bu ñëwee ci waxtaan da nga naan ah ñëpp ndax diw bi kat defal nañ ko nii defal nañ ko nii nit ñi la ñëw ci léegi wax naa ko sànq sukk di jooy ma jox ko benn misaal bu gàtt ci soxna yi faral jël ay jàpp danañ gis ku ñëw ci yow ni damaa bëgg liggéey nga yërëm ko bëgg koo jàppale jël ko waxaale moom 9 heures la soxla sa kër nga tijjil ko wan ko fi muy war a defal fépp nga bàyyi ko fa génn 10 heures mu roñ ko nga dem yoonam kon ñett la war ak yéen ci moom bokku te yërmande moo ci dugal kon su bëggee société bi jàpp tegu ci yoon jaar ci yoon il faut ñu jëkkuwaat ci jëf ji ak ci wax li ñuy banaliser moo ñàkk wax dina ko bàyyi surtout téléphone yi nit ko war a téléphone nga tëdd si nga naan ko maa ngi géejawal wala nga nekk di ñëw naan ko maa ngi gën a yow baa nga nekk ci ànd ak yaa ngi ñëw dans 5 minutes fekk yaa ngi si kër dégg ko sangoo ko yëpp yaakaar ni dara boo xamul ni yaakaar nga ne gis tamit
bàyyi xel sa ñaari malaaka yii yàlla foofu fóoluwul sëñ Tuubaa foofu fóoluwul il faut buñ bëggee société bi jagaat man meloon dëgg-dëgg il faut ñu jël si la bu baax xam naa guddi na bu baax suñu seex ñu wàcc foofu kàddu gi di jégalu bu baax a baax yaa naa nekk dégg ak toog ngay ñaa ko fekk ab yu bëree bëri jikko yi ñu koy jeexale rek képp ku nekk ci moom moo xam koo manti doon boromu tur la borom mbooloo la borom daraja borom barke gën sa ay gën sa xool gën sa xam gën sa fréquent ndax du jikko yu baax fen fekk couleur fàtte fab loo moomu foqale xeex xeebe xaste xuloo xotti sutura iñaan tàyyel nay danga la saxal bopp rëy réew réer salaamaaleykum wa rahmatullah